on the beat. Wow, connectel, ma fofo ngi bax. Ndax am nga réseau lalal zem partagel xolal eh connectel ndax fofo ngi bax ndax am nga réseau lalal zem partagel eh rew mi amna circon bari na titane yalla xewal ñu phosphate région de Thiès ak Matam touti rek ngay gas gis or ke du gis sara yak sa bo dola terre rare ni fi gagne calcaire bi n'en parlons même pas. Sunu chartu ndeyu rew manam sunu constitution nena ci article 25 lepp lu souf ci dent ci kom ñun askan wi sunu dom ak sunu seut ñoko mom way li ma gis li am ba dess moy sédélé bi mo jaarul yoon li ngeen signé won respecté len ko ba mu mat toxal ngeen fi ay population yu fi de kon téméri at tam ngeen gas ay min ba nopi dem te do len ko fat jur gi di dé ken mënon bay posé na ngeen sunu nap yak alam bi yak ganjax dara mu na tu fi sax la jalo am madam ak wa mboro ku febar mu nu fa ju sax dar khu dos ak wa mako media bi duñu ci wax ana wa tomboro koto nañu état bi wax lu lèr ana sunu 20% yi jogé ci exploitation minière article 113 du code minier compagnie minière yi amel ngeen ñu 0,5% ci sen chiffre d'affaires article 115 du code minier pour jappelé développement local bi japp tamit ci xeyu ndaw yi waye population ya ngi tok di xaar fukki at ba légui waka juste yag xex ngir askan mi xam waré fam mu gaaw mo gën mu yeex ndax yalla mu jot momelam ñaanu ñu yalwaanu ñu na état bi imposé industrie minière ñi respecté sen cadre respecté sen cadre ñaanu ñu yalwaanu ñu na état bi imposé bopam mu respecté cadre respecté cadre yeah ma fi jaaroon kon ba benen yoon yeah benen life bu gatt wax ci xew xewu jamono aw